bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bu màggal gi jàllee am na coow lu fi sulliku muy coowul ginnaaw bi ñu màggalee ba noppi bis ba ca tege ñu sàkku ci liggéeykat yi ne ñoom kat dañoo ñëwut liggéey si nañu ne ñëw leeral lu leen tee liggéey si ndax bis boobu kat dees ko war a liggéey. coow loolu yaatu na lool ci réew mi. seen mbokk Alioune Badara Ndiaye Touba balaa loolu lépp noo ngi sant sunu borom mi nu may nu fekkeeti màggal gi di ko ñaan mu nangul nu ñaan ko mu may nu fekkewaat ko buy dellu si ñu ànd ak wér ak tawfiq ak xéewal yu yaatu. mbokk yi coow loolu bàyyi ko ci jëwriñ ci tudd Mouhamadou Lamine Diante ñu ne dafa waxoon ñu bare ñi nga xam ne dafa seetlu ne bi ñu màggalee ba xëy suba liggéey si ñu mu def li ñu tudde demande d'explication maanaam daal ñooñu leeral ko lu leen tee liggéey si. ñu bari nag wax ci ñu dégg ci ay réaction yu bari waaye damaa jàpp ne ñu ci bari dañuy waxee li ñu tudde émotion maanaam yëg-yëg. ñenn ñi dañ ci wax mu xaw a laal politique ndax xam nga ñi yëngu ci wàllu politique moom occasion bu ñu am duñ ko raté dañ koy politiser waaye damaa jàpp ne mbir mi gën naa xóot loolu. jëwriñ ji li mu def man ko koo xool ci wet na moom kat sañ na ko ndax bu ñu màggalee ba xëy suba yoon daa wax ne dee sa war a liggéey waaw man ko koo xool ci keneen wet daa ne moom de comme xam na réew mi xam réalité réew mi xam màggal ni mu tëddee xam bu ñu màggalee ba noppi dellu si ñibbi si rek ni muy xate kon waroon naa mën a dawal compréhension te it am na décision yoo xam boo koy jël da nga yàqal état bi sax nag ndax dañuy ñëw accuser la daa ne état bi la mën nañu ko tuumaal sax sa kilifa gu mag ga fekk yow yaa ko def te nose woo ko. waaye mbokk yi mbir mi nekkul foofu fépp nekkul ci attaque ministre bi nekkul fenn mbir mi ngi nekk ci dëgg goo xam ne dafay nekk ci réew mi te mel ne kenn da ko mënta wax mooy feet yi niñ ko séddalee ci réew mi feet yi férié yi dafa baaxut dafa jengul lool ba jéggi dayo. ñi nga xam ne ñooy jàngo bi mooy chrétiens yi bu Sénégalais yi doon téeméer ñoom juróom rek lañ ci wala lu gën a néew juróom waaye gis nañ ne feet yëpp ñoom lañ ko jox ay feet yoo xam ne semaine la wala lu mat fukki fan wala lu ëpp fukki fan ñu jox leen ko. bu dee julli ñi daanaka amuñ benn feet te ñu wax ne réew mi réewum layig la bu tabaski jotee ñu ne benn fanu tabaski nit ki nan la mën a dëkkee Kousanaar wala Malem Odar wala mu dëkk ba Diaobé wala mu dëkk ba Casamance wala Kidira nga bëgg muy ab jullit nga bëgg mu jógee Dakar dem tabaski ji war a xëy suba liggéey. màggal Tuubaa gi lu ëpp juróomi million pour wax rek minimum teew fi nga bëgg bu ñu xëyee suba ñëpp mën a duggaat ci oto yi dem loolu nag boo moytuwul mën naa créer sax accident yi xew loolu ko da xam ne xel nanguwu ko. ñee nga xam ne juróom rek la ñuy représenté ci réew mi ci téeméer boo jël nga bëgg a jël nag semaine fukki fan wala fukki fan ak juróom daanaka mu nekk ay feet loolu kon xam ne jaadu. bu fekkoon ne ëppale war naa am kay dañ naan jullit ñi nga xam ne 95% ñoo war a ëppale ci feet yi waaye comme réew mi dañ na layig la dañoo war a tolloo minimum. lii nag moom la kenn waxut kon attaqué ministère bi yëpp amul njariñ dañuy dem ba fa ñu bind mbir ma buñ boo koy xeex ñu xeex ko foofa. da ngay jékki-jékki rek bëgg a xëy na am benn soxla fenn ci direction yi wala nga dem banque nga ñëw ñu la tey liggéey lu tax ñu ne tey association feet la ko wax chrétien yi ñoo ko moom lu ci yoon ñun wax dëgg yàlla kii liggéey ci banque bi ab jullit la kii ñëw di retraité jullit la ñoom luy seen problème ci loolu. nañ bàyyi kay ñee defee association ñu dem def ci seeni feet waaye gis nga ñoom seenu feet rek dañu ciy paralyser réew mi asa yaay duñ jàng kenn fonctionnaire ñëpp taxaw ngir may leen ñu feetu loolu du dëgg. moo tax loo bëgg jàmm yëf yi te sax jafe-jafe du ñoom du chrétien ci bopp ñoom ñoo ñëw daan ne waa ñun dañuy jël lii de dañoo jekki-jekki jox leen ko ci ay jamono kon loolu dañ ko war a tegaat ci kaw taabal ci. kilifa yi nga xam ne dañ leen wax kilifa yi diine islam lañ wax moom lañ représenté kenn ku nekk bàyyi sa tariixa ñëw sol sa mbubum l'islam ñu dem ñaan audience président wala ñu yónni seeni ndaw seeni porte parole bu ñu ñëw ko lii daf ñoo jaaxal réew mi dañ ne réewum layig la ñun ñoo fi ëpp de waaye nee nañ layig la kon garaaw
waaye gis nañ feet yi ñii am nañ fii am fii feet am fii feet am fii feet feet gu nekk ay fan yu dul jeex ñun amuñu genn feet daanaka loolu nañ ko tegaat ci kaw taabal ji su ko defee loolu jàpp naa ne njiitu réew mi bu ci waxtaanee ak jàngo bi loolu du nekk benn problème waxtaan ci suuf rek lay doon su ko defee ñu ne ñenn ñu ci nekk nañ tànn ñetti fan yi leen gën a yitteel chrétien yi tànn ñetti fan yi leen gën a yitteel seeni feet jullit ñu xool ñetti feet yi ëpp doole su ko defee kenn ku nekk ñu la bisu événement bi ak 2 jours yi ca tege léegi def nañ ko muy férié jeex na ñu tolloo ci bu fekkee jullit ñi mënuñoo ëppale léegi nag yeneen xeetu bis yu am solo yi ñu ne les chrétiens yi bu ngeen amee bis yeneen bis yu bokk ak ñett yi yoo xam ne du férié yéen demandé leen rek autorisation ñu may la jullit ñi même chose kenn ku nekk sëb sëriñ bu du fekk day def ak màggal wala lu mën a doon dem bindal société bi ne damaa am ngànt damaa bëgg a dem nanga bis nanga ñu may la li ñu amee nga dellu si waaye nii ñu séddalee feet yi mooy jafe-jafe bi bàyyi fee nag fekk garab boo ne da nga ko fee bëgg a jëlee boo nappi dem di dagg xob yi wala ngay dagg cer yi yow kon xamoo li ngay def garab da ngay déjjati reen ya problème bi foofu la nekk du Mouhamadou Lamine Diante de du moom du moom de mbir mi gën naa xóot lool bu ñu ko bëggee faj nañ jóg dem dox ci président moom ñaare day déggoo ak kilifa diine yi te lii ku ko teg ci taabal da lay wóor na lii dëgg la ñaara ngi ni ñoo xam ne ñoo bokk ndey ak baay ñu ne seen baay daa faatu bàyyi fukki kër nga jël génn kër jox ko kenn ki jël juróom-ñeent yi jox kee loolu ku ne xam na ne du ak maandu tilka isan qismatun diisa kon problème bi fii la nekk nekkul feneen de niñ séddalee fee di moo baaxut borom bi kenn ñi mu cee wax kon jërul di attaqué kenn mbir mi niñ ko tërale moo baaxut donte jëwriñ ci mënoon naa gën a yeexu mën a fexe ba booy jël décision nga def ko ci anam goo xam ne wax dëgg yàlla dana ànd ak intelligence yenn yi boo koy def yaay tuumaal sa bopp allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahabati ajmain